Assalamu alaikum, ma ngi leen di nuyu, vraiment di am contentement. Maa ngi tudd Aliou Ba, nekk président association Nature Agro. En même temps maa ngi am jàng naa def am naa ba master 3 en santé communautaire. Li ma dugal ci transformation des produits nag depuis sama bi ma nekk étudiant la, dama amoon des copains yoo xamante ne ay ñag lañu. Di si doon transformé en temps en temps su ma liggéey xam nga ku nekk xam na vie étudiant day métti. Léegi su ma liggéey ma dem foofu di xoos di liggéey foofu par journée à fur et à mesure may chercher yoon bi ma ne pourquoi pas mun maa introduire ci lii au lieu que may dem def ay demande dans les bureaux ma gérer mon propre business. Loolu moo ma convaincre ba ma dugg ci waaw. Li tax ma taamu desee nag di ko transformé mooy maa ngi ci gis ki ma si doon liggéeyal gis naa ci macha allah affaires yi mu ci collecté di ci liggéey ma ne pourquoi pas man du ma introduire liggéey ci lii parce que ku nekk xam ne affaire de élevage surtout ñun ak tamit ñaar ñi rek moo am ci réew mi muy mbay ak sàmm te dese yi tamit soo xoolee source bi yépp si foofu lay ñibbi mooy dañ ci liggéey farine de poisson mooy ñi nga xamante ne moom la hygiène di jënd wala boog ñi nga xam ne dañuy def aliment porc yi ak tamit engrais bio mooy baykat yi moom la ñuy jënd moom moo ma si dugal nag ba depuis 2008 ba léegi maa ngi ci. Dese yi nag njëriñ bi mu am si société bi bari na parce que boo xoolee bu njëkk Washington dañ ko doon jël di ko tuur ci gannaaw kër yi affaire yi muy xeeñ foofu léegi nag ñu dem ba ñun ñu koy jël di ko transformé ñu koy indiwaat ci biir société bi. Mu ñu jëriñ parce que boo xoolee lépp bu njëkk nit ñi li ñu doon li ñun lépp lu ñu utiliser c' est importé ñun nag ñu ne pourquoi pas ñun tamit duñu jéem a produire loo xamante ne suñu propre la loo xamante ñun ñoo ko moom te xool nañ ne tamit daanaka borom xam-xam yëpp certifié nañ ko li gënaar yi wala li jur yi gën a lekk ripaas yi ñuy produire wala aliment bi ñuy defar bi ci gën a baax mooy bi nga xamante ne ñu ngi koy def consommé local mooy ñu defar ko ci réew mi utiliser produit réew mi. Parce que boo xoolee ñu ngi ko bu njëkk ñu ngi doon jëli soja bi te ku nekk xam na ne soja baax na te mais dañ koy importé mais lu tax ñun nag duñ ñu jàppale bu ñu mun a utiliser li ñu soxla ci soja bi yëpp bu dee 50 la 80% mu ngi ci farine de poisson bi. Waaw ñun nag outil traditionnellement la ñu liggéeyee parce que ku nekk xam na ne fii dañoo nekk di xooslu comme xooloon nañ ne bu njëkk machine yi ñu doon wole moom lañ jël transformé ko jënd ay moteur TV teg ko ci kaw en cas que nag am na risque mais liñ naan ku amul ndey namp maam moom moo ñu si dugal ñu modifié ko ba ñu muntee produire li ñu soxla. Waaw suñu liggéey nag mu ngi commencé si mooy dese yi ñuy collecté depuis port ga port ba maire yi nga xamante ne dañuy waas bu njëkk dañ ko doon tuur mais léegi ñun da ngay dem financé maire yi da ngay jël lu toll ak 2 ou 3 millions dem partagé ko ci maire yi financé leen chaque jour da ngay jël beneen boy boo xamante ne da ngay jënd moto 3 roues yi nga jël beneen boy boo xamante ne da nga koy teg ci moto bi di ko fay par weer ak jëlaat ñeneen ñaari boy yoo xamante ne apprenti lay ne mooy ñoom ñooy dem di collecté di indi si dese yi léegi ci loolu bu ñu ñëwee fii tamit am na ñoo xamante ne ñoom ngay fay ñu lakk ko ci fuur yi buñ ko lakkee dindi ko weer ko ba mu woow di ko dajale di ko collecté di ko def benn jël ba nga am li nga soxla boo soxlaa nga sol peese mixé ko nga wol ko nga doog am farine de poisson. Waaw difficulté yi moom bari na parce que boo xoolee ñun bi ñu commencé ba léegi ñun problème partenaire la ñuy am li si gën a métti parce que tey boo xoolee prix yi baaxul doo am partenaire ba tamit léeg-léeg nga collecté ñun bi ñu gëjee liggéey ba yëpp ma ne la li mot 6 mois parce que parfois tamit ñi ñëw di la proposé prix yoo xamante ne du la arrangé loolu nag yow doo am parce que ñooñu dañuy dem am direct partenaire direct ak hygiène bi ñoom ñu am fa quota léegi ñu yow mi nga xam ne da ngay déposé say échantillon laaj say papier nga dem ci hygiène ba doo mun a am quota foofu direct ku nekk xam na Sénégal branlon moo fi ne. Léegi nag deuxièmement bi mooy yow da ngay transformé sa produit ba pare client bi wax la transformé ma ba pare léeg-léeg doo gis client bi dégg sa produit nekk na foofu war ngay jënd courant war a fay employé yi
yow say frais yo xamantene mom nga wara fay métallique bi bi lay ligéyal ilici tamé yi ngay jënd parce que tamé inox yi rek foy bi kessé mu ngi jar près de 300 et quelques mille foy bi té 5 tamé nga ci mëna am bo ci wolé bénn conteneur da ngay jënd lolé yépp ay jafé jafé la lam yi tamit serna parce que lam rek lam bi 5 ilici la mëna défar ay 20 000 30 000 nga ko mëna jënd courant bi serna wer day dé nga ñu indi la facture ay 300 000 dëng employé tamit ba paré bo xolé jënd bi dafa gëna sér jënd légui dafa rupture usine yi liñ doon jënd fofu lañuy jënd ba paré dañuy taamu jënd ñu leen di indi waaw loolu tamit jafé jafé ci la bok waaw lima ci jàng mom lu gatt la moy loolu yépp problème la problème yi moy problème manque ño xamanteni dañuy appuyer moy financièrement ak tamit ño xamantene dañuy ñëw yokal ñu suñu xam xam ak ño xamantene dañuy ñëw dimbali ñu ci walum outil dëng loolu yëpp suñu problème la loolu jàngat yooyu moom jot naa ko ci trouvé waaw xam nga liñ naan foo gisee borom welo moom bu sañoon am oto parce que képp ku yor am entreprise moom boo sañoon chaque jour dafa évoluer nga am ay partenaire ñun nañ lu ñuy def ba jaay suñu produit extérieurement ñu am yow commande yoo xamante ne extérieur lay jóge ñu ñëw fii wala ñu am des collaborateurs yoo xamante ne day ñëw ñu appuyer ñu liggéey ak moom ñuy transporter suñu produit bi ñun loolu lañ soxla waaw ak tamit nan la ñuy def ba changer suñu machine traditionnelle yi def ko des machines yoo xamante ne kii la pour nekk en jour waaw ñun site bi ñu nekk moom nekkul site bi ñu gënal mais nag bu ñu sañoon changement am ci ñu moderniser lépp parce que boo xoolee léegi lépp loo gis si àdduna bi dañ ko moderniser pourquoi pas suñu site bi mënuñ ko moderniser ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo ci nekk ñu jéem ñoo yokkal suñu xam-xam parce que nit tamit lépp loo am xam-xam rek soxla nga ci ku la ci féete ci kaw yokkal la ci xam-xam waa application bi de li may xaar ci moom mooy mu nekk application boo xamante ne surtout ñun ñi nga xamante ne dañuy liggéey suñu produit boo ko fa dugalee nga mën faa fekk ay client yu koy soxla waaw ñun daal bëgg nañ application bi mu gën ñoo yombalal suñu njënd ak njaay loolu lañ ci gën a soxla waaw loolu nag lu bari risque la parce que yow boo xoolee tey produit yi yëpp daanaka produit yu noble yoo xam ne dañ ko sànni soxlaatuñ ko nga koy jël di ko utiliser waat moo tax dañuy soxla ñoo xamante ni tamit dañuy jox ay matuwaay yoo xamante ne ñun dañu si mun a prévenir surtout si maladie yi waaw ba tamit dañu am contentement chaque instant di ko produire parce que lii nga xamante ne dañ ko waroon di ko sànni muy xatal société bi ñun ñu jël di ko utiliser société bi di ko soxla kon loolu rek doy na sant yàlla liñ ci gën a soxla daal mooy ñi nga xamante ne dañuy gën a appuyer gën ñu see jàppale gën ñu see may atu yoo xamante ne tamit dañ koy mun a continuer gannaaw bi ma leen santé ba pare maa ngi leen di yóbbante nag mooy ngeen fexe lu def la tout ba nga xamante ne suñu produit yii nii dañ am visibilité partout dans le monde deuxièmement bi mooy li ñuy liggéey nii daanaka yóbbu ma ne la kii foo koo fi gis rek mu ngi employé plus de 10 personnes kon loolu nekkul lu tuuti te tamit jafe-jafe yi ñu ci am dafa bari parce que weer bi dee nga am problème fay say employé nga war a fay location place bi et cetera électrique bi taxaw yow say dépense personnelle taxaw loolu lépp mu ngi ci waaw carburant rek dangay si jënd dafa bari kon ba bëgg nañu nga xamante ne ñun li ñuy def ñu gis si ñu exposé ko si marché bi ba ñëpp soxla ko troisièmement bi mooy usine yi ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk ay sédiment ay NMA ay grand moulin et cetera ay FKS mooy ñoom tamit ñu wàcc sur le terrain ñuy xool suñu produit ñuy liggéey ñu koy jënd parce que boo xoolee dafa nekk ñoo xamante ne ñu ngi ci biir usine yi ñoom ñooy ñëw di ñoom ñooy gagné marché yooyu nekk foofu te chaque instant ñun dañuy def dépôt te dañ li ñuy laaj yëpp dañ koy am te du am suivi merci.